salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko 221 sant ak ngërëm ñeel na leen tey ñoo ngi fi nekk ak beneen ndaanaan kenn dootu leen ko présenté papi général di borom xam-xam si làmb tey ñu fas yéene waxtaan ak moom si combat royal bi dox si diggante Modou Xarañ Lo ak Siteu bala ñuy dugg si débat bi dañu koy nuyu papis ñu ngi leen nuyu. Chana champion maa ngi lay bëgg bu baax a baax sant yàlla julli seen sant sama ñaari waajur di la ñaanal sama papa nag fu mu nekk gën a ko fu mu jógee di ko ñaanal mboolem doomu adama yi jiitu te yéexee ñëw sant sëñ Touba Serafal Modou Kora ak borom Daaru sant sama waa kër yëpp nag di gërëmaat sama yaay bu baax a baax a baax ak sama jabar ak sama njaboot ak sama waa kër yëpp ay samay àndandoo waaye dama bàyyi Jibi Ndong ak waa kër Xadi Fall kar Jibi Ndong rek Issa Balak Assane Michel camion l'homme VIP waaw Ndoukoumane transit nag as ndaw sama xarit la ñoom Pape Demba waaw maa ngi ñaan waa Ndoukoumane transit yëpp ci àdduna Abdou Niaye mënu ma ko fàtte ak ay jabaram waaye nag Modou Diouf sama mag siyaar naa ko Pape Almami siyaar naa leen ajuma kooku démb la woon quoi siyaar naa ñëpp ni ma doon àndal làmb nag bàyyi naa ko ci loxo tanis bëgg naa la champion. ñu jëm si combat bu doy waar di combat Modou Lo Siteu ñu bari ni combat bi Siteu amu si sens en tant que coach nga liir ñaari mbër yi est-ce que Siteu am na sens si boobu làmb. waaw xam nga ne nag sport am na réalité waaye am na faral Siteu am na ci sens bu baax a baax. ci làmb ji bu baax sport la ñaari nit ñoo ko sekk bu doon yemuñu catégorie Siteu lu jël Modou wala Modou jël Siteu léegi nag bu nga xamante ne am na ci sens mooy bu ñu jëlantee ba arbitre ba signature am fa ba ñu naan Siteu ak Modou Lo ñoo war a bëre ko nga xam ne am na ci sens bu baax a baax lu tax ñu jëlante te ñoom ñooy bëre waaw léegi nag am na kii jënd avance kee am na ci sens. état physique gu Siteu doy na la pour mu war a jàkkaarloog Modou Lo. instant yi ni lu doy ak lu déegul nii kenn mënu koo waxagum dara yi àdduna. bi mu ñëwee li nga gis si moom li nga jàngat si Siteu est-ce que yaakaar nga ni loolu mën na jaaxal Modou Lo. non franchement pare nag toog ma fu ñu entraîné carcasse kese laa gis. seenu ma ko ni normal bu dee yaram ni ko doomu adama waroon mel physiquement nii sama kanam bon loolu neex na ma waaye nag comme xam nga ne bëri sa adversaire dafa am lu ñu koy liiree dafa am loo koy exploré waaye loolu sa coach koy def waaye nag xam naa du nga ko parce que c'est pas la première ou la deuxième ou la quatrième combat am koy soog a am ak doomu aadama léegi xam naa moom tamit lu mu war ci combat gi dina ko def waaw. Siteu boo ko doon entraîné tey lan nga koy entraîné pour mu indil ko Modou Lo. Siteu bu amoon par exemple 5 mois ci combat gi mun naa ko may benn 2 mois mu dem bitim réew ñëwaat la ca des yëpp géej laa ko yóbbu. contact endurance su ma ji bitim réew ak a neex waaye contact gi dara tax ko ci àdduna su ma jàppoon Siteu dama ko naan Siteu mu ne ma ne ko 2 mois bitim réew boo ñëwee 3 mois yi des yëpp fii laa lay tey Sénégal genre ñoom Modou Lo gi ñoom Franc Ndiago gi ak sëñ Modou Kora boo amul condition normale entraînement dëgg mënoo leen wàccee xanaa yàlla téye sa loxo si ñoom waaye bu dee entraînement laaj xam ne am sport mu entraînement rek la laaj ak la ca des waaye nag bu dee li entraînement laaj Modou Lo gi Franc gi am na ñeneen nag waaye ñoom laa mën a limagum pour yemale boo amul yeneen entraînement yi doo leen daan de maa la ko waxee simbi boo indi woon Siteu tey si làmb ji loo koy bëri loo si diggante moom Modou Lo. Siteu su ma koy indi woon ci làmb yi dama ko naan Modou Lo da nga am benn affaire boo xamante ne da nga koy may Modou mooy lan Siteu bul bëreeg Modou te jàppantewu leen. bala ngay bëri foog ngeen jàppante ak sëñ Modou Koura Siteu bu naree bëreeg Modou te jàppantewu ñu Modou Lo ne ko def lu salte maa la ko wax papi général Siteu booy bëreeg Modou jàppale pare nga soog a mun a bëreeg moom boo deful loolu bëgguma say dara boo dee jàpp ji da lay tëf foog nga encaissé mais ku nag nee naa la wóorul waaye di nga am loo encaissé ci Modou pour mun koo téye waaye tant que téewoo bu nangu ngeen jàppanderoo foo jërgandalul déedéet bëgguma ko ci moom te bu ko defee ak Modou Sénégal yëpp a ngi dégg bu ko defee ak Modou dina ko def musiba bëgguma loo ci Siteu na jàppante pare soog a liggéey. avantage su Siteu si làmb ji. loolu la avantage su Siteu moo ñu jàppante Siteu avantage am mooy par exemple mu tollu fee di sànni ay gauche Modou Lo bañ a yegg si même moom mooy mun a bu buggee diriger combat am na taxaw fu mu taxaw di jam am na foo jam mooy nga jam loo xam ne dëggul ci yow waaye xam nga day déranger yow doo gaaw a ñëw. pour mu bañ a ñëw doo ko may fu mu ñëw ak xelam da ngay déranger rek doo gaaw a ñëw après yow boo buggee defi dara nga dem defi ko waaye boo bàyyee Modou Siteu boo bàyyee Modou diriger ko minute bu la diriger moo xam fu ngay jaar yow da ngay téye rek da ngay téye ba xamoo fu mu jëm waaye nag boo diriger ci la gën a neex ñu diriger la. est-ce que Modou neex na jànk si biir. lu muy bëre ci làmb Sénégal moom daj moom kese ko mën dàqul nit ñi bëre waaye lu muy def moom kese ko mën diggante bëre ak dóor xamu boo ci tànn moom kese ko def Sénégal
xam nga gis mbër yoo xam ne dañuy taw di doore rek soog a bëre nga gis ñii di bëre rek soog a doore moom nag ñaar rek lay jaxase 50-50 kooku ban bëre koy def Sénégal léegi est-ce que xel mën na téye ñaar mënoo di sóoraale door bu ko sóoraale bëre gi nag kon nag doo ko mën a gérer moo tax moo doon naqari bëre. est-ce que ragal nga làmb ji jeexee par kaw. mun na ne làmb ji mun na jeexee kaw mun na am wetu. jàpp bëri wet. waaw waaw bëree wet mun na am ndeke mun na am wër ndomb bul fàtte ne làmb ji ñaari taay la taay différent la kii dafa njool kii gàtt. mais ñu bëri dañuy njool ay Siteu mooy avantage am. moo tax ma ne la Siteu warul def dara ci jàpp parce que loolu avantage am ba pare bëree njool sëgg bu bëri baaxul ci njool ci làmb Sénégal boo ko xam bëri ak njoolaay sëgg bu bëri arrangé wu ko ci làmb da ngay génne ci diggante bi dafa bëri Siteu ses Modou te amul fu mu jàpp arrangé wu ko day bëri ay trou parce que dafa njool kii daa gàtt fu ko ne mun na faa jaar ba pare gàttaan moo gën a gaaw ku njool vivacité ku gàtta ko uppale njool fuufe fuuf kon nag nii sarak Modou la arrangé wul Siteu rapproché Modou Lo la gën a arrangé wul Siteu rapidité Modou Lo ko moom waaye Siteu moomu ko ci kanam Modou moo tax ma ne Siteu amul lu mu war a def ci combat gi te jàppul ba pare soo ko mën a def laa la wax bu bëggee jaamu dëgg na jàpp Modou Lo ba pare soo ko mën a liggéey waaye bu ko deful day ñàkk dara amul dara ci combat gi léegi nag boo bëggee jàpp nag sa jàpp am tuuti distance mën na laa wari ndoom wala ñu wetu la foofu laay waxee ak yow parce que distance bi gis nga njool la li ngay génne day bëri waaye nit ki boo ko jàppee sesanteeg moom nga koy roofa foofu noonu foofu waaye su ma waay tànk looy jóguñ ci kaw pour mu romb la feneen dina jafe de jàpp tànk mun naa ne Siteu nag boo jàppee tànkam njool la Modou bu jàppee tànkam Siteu da ci am premier avantage tamit na njool la boo jàppee tànk Siteu da koy yoor su ma la yooree nag lu ne lay gis yow damay gis bopp bi nii damay gis taat gi nii fu lu ne mun naa ko def parce que njool la loolu tamit avantage Siteu la jàpp tànk ni mu des benn tànk wóorul waaye boo mënee tànk dëgg te njool ku jàpp sa tànk da nga am njool dafa faral di mun ne tànk sax plupart loolu laa gis de. est-ce que ragal nga mystique jàpp kenn si ñoom ñaar. waaw. xam waaye woo bu ne di yaakaar rek Sénégal ba xam loolu sëñ bi woo ma la làmb de waaye sport bu ne àdduna gii boo fi nekkee Sénégal xam ne kii moo yaa fi day topp ñoom ne lay bëgg a wàccee ala ñoom Tyson ala ñoom Yékini léegi nag instant yi nii am na ñoo xamante sax avantage Siteu ci combat gi am na ci teewlu foofu côté boobu avantage am na ñoo xamante dañoo bëgg Modou Lo daanu pour seen bëri ñëw doon roi des arènes parce que Modou Lo tànn na ñu mu war a bëreel ba pare nee dootul may chance de léegi catégorie am gii ay maasam lay bëri nii ndax bëri na ay magam bëri na ay kii am leesam fii léegi si dafa nekk ci leesam am na ñoo xam ne deux combats safatul dara ay àdduna nañ waxtaan dëgg te yàlla tax waaye xale yi màgg na ñoo ngi si biir grand yi nañ jëlante seen biir bu dee mën a bëre ak ñi sa entraînement la Modou loolu lay wane te loolu lay def léegi dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg Modou Lo génn parce que da leen di baare jël roi des arènes ñooñu nag bu Modou amee combat ak Siteu duñ jox Siteu xaalis wala amee ko ñu koy jox xaalis mais am na ñoo xam ne dañuy dox pour Siteu daan Modou pour buntu bi woon mun a taj yeeku maa la wax lii man Papis Général waaye yow suñu maa ji lamb lañ wax man su ma la waxul lamb mun nga maa wax lamb ñoom ma nga de maa koy nuyu de passage ak jabaram Téléfiri ma nga moo may jabaat sëñ bi boo fi nekkee roi des arènes amul moo ci beneen lay bëgg ñee ñëpp dañuy bëgg nga daanu mbaa xam ne mbër bëggul moromam mbëri mun nañ daje ci mbëri ku nekk nuyu sama doom reetaanu foo dee waaye ku ko sañoon ku dee ay paie yàlla man may wax ne lamb gëmul yàlla yàlla ñu sàkk ñun ñëpp waaye lamb gëmul yàlla yow li ñuy def ci lamb yàlla bëgg na loolu doomu aadama nga gas miir ba mu xool nga def ci la yu jàmbur simandé ko doomu aadama nga bind say xaatim dem ci biir géej jox ko jën yi lekk nga bind sa xaatim def ko ci biir morso yàpp xaj lekk ko lii ngay gas ba mel ba mu xool nga dugal yàlla bëgg na loolu te yàlla sàkk lépp moo tax ma ne la lamb yëfu yàlla la yàlla moom lépp waaye lamb gëmul yàlla sëñ bi Sénégal bu ma daj maa indi lii xaalis lay jar maa ko fi génne Sénégal ngéem bu xaalis lay jar boo bëggee sa li bañ di la suuf ju bëri maa ko génne Sénégal Ama Baldé bu mu ñëw ak Malick Niang Ama def nañ ñu mot 2 semaines sama oto yaay sali sama sëru rabal bu ñuul bi maa ko moom Ama sama doomu ne dañoo fanaan ba sonn sama gaayen la ku ma am moom ku naan nii xaalis lay jar kii affaire la woon man ak Mamadou Ndiaye maa ko génne Ibou Mbar Diop ngéem xaalis lay jar moo tax ma ne la laamu yëfu ceddo dëgg la Modou Lo day bëri mais am na ñu koy sot ñoo xamante ne bëgguñu mu daan Siteu parce que Modou Lo bu daanu lamb ji day gën a tas buntu yi day gën a yomb. kon ñoom ñaar mystique Siteu mooy favori. non Siteu mooy favori. ci mystique waaw. bu doon Siteu ak Modou Lo kese te lamb mënul doon loolu kese entourage la mais bu doon Siteu ak entourage am Modou ak entourage am Modou mooy favori waaye lamb ji du lamb Siteu ak Modou Lo kese c'est may dégg bu baax. maa la dégg. waaw mbër bu muus dina xam fu may waxee
entourage yu mbër di ma am fu may waxee Modou Lo am na ñoo xam ne dañoo pare ñoo ngi ci biir lamb dañoo bëgg Modou Lo daanu pour lamb ji tas. pour lamb ji ubbeeku bu baax a baax ndax nee naa la Modou Lo lu ma def 5 ans 5 ans la moom daanuwul ma nga am na lu mu def Yékini am na lu mu def ak sëñ Modou ko amatul ko fi def 3 ans te daanu woo dina sori at boo gis nag am na phénomène buy génn mu yaa xam ci jaaykat la yaa xam ci football yaa xam ci judo at boo gis am na phénomène buy génn waaye 3 ans roi des arènes fii ci Sénégal gii dootu gaaw am de. macha allah dañuy jeexalee parti boobu ñu dugg si li nga xamante ni buzz la woon si Sénégal mu nekkoon ay wax Papis li nga wax tey xam naa ni Sénégalais yu bare doy na waar mais dañu gis mbir mu amoon fan yi si coowal coach Bakary ak yenn si promoteurs yi ak mbër yi ñuy wax ay coowal lomotif naka te affaire bi ban buzz la bi nga déggee mbir mi ban jàngat nga si am en tant que koo xam ne tey nitu làmb. man a xamoo ne man li ma gën a xam ci àdduna man dégg naa sa wóoruma moo tax rarement lay wax dégg naa man li ma jàkkaar lool wala defal ko sama bopp loolu ma gën a wóor ci àdduna ndax loolu am na wala amul su doon man sama xelu boobu conscience tranquille boobu damay naan am na xam nga ma koy wax dafa am lu doomu aadama ñëmul ci àdduna lu fi àdduna bi lu fi am lu ne doomu aadama koy def buñ bañ ne am na xam nga lu ñu war a wax kañ bu mu fi amee buñ ko fi def buñ ko fi wone ndax lambu aajo loolu sport la ñu wax lambu bëre dóor foo ree san se xeeñ lu neex seetaan si fair play waaye buñ demaatee ba affaire lamb ji indi affaire cagatu moom lamb nekkatu fa di ñoo instant yi ñoo ngi ci baar ñoo ci bois ñoo ngi ci jet set ñoo ngi almadi boog laa bëgg a wax ñoo ngi ci baar ñoo ngi ci boîte ñoo ngi ci affaire caga lamb bu amul loolu ku nekk li ngay def sa intimité def ko sa biir kër waaye buñ demee ba fu ñu war a bëriwee ñun suñu biir nit di san se kontaan di seetaan ñii di wérante ci jàmm ak salaam yow nga indi fa affaire caga loolu fa ana lamb la loolu du lamb de waaw léegi nag mënu maa ne man lamb laay fournir li may am ci lamb laa koy jëlee ba pare bu ko yaakaar lamb fu mu am nañ xoolaat si yu bopp. dafa mel ne ñi si nekk tey lamb dafa waroon jóg si ñoom wala ñu génnee leen si lamb. déggoo mag di naan du ma dëkk sama kër ba pare di ko puub puub yi yaa koy génne ba pare doo ko lekk doo ko def dara te bëggoo mu takkalati pourtant yaa koy génne waaw léegi noo mën a nekkee ci lamb sa kër yow di ci liggéey di ci gis sa bopp ba pare bëgg koo yàq pour lan su ma ji bés amul bés yàlla koy maye. du lu ñu forcé doomu adama gon naano ñàppe naanu gis weer gon naano ñàppe naanu gis weer nee na tur kenn du ko wut kenn du ko foronto yàlla koy may mu jóge ci kaw wàcc suuf waaye nag foog ma def musiba pour li am lee déedéet ab man dëgguma ko de du ma ci mere kenn Bakary dama koy seetaan ko su Bakary dama koy seetaan ba ko bëri reetaan méttiwul waaye lamb ji du xeex faal lamb ji ana turu lamb du xeex werante am na ci teg sa xaalis am na waaye nag ci biir lamb sur le terrain mooy xeex bi waaye entourage bi nañ defante jàmm nga yëddi ma man ma yëdd la su ma dangay dugg ci heure nga ne ma déedéet fa nga dugg baaxul Bakary non côté boobu baaxul bàyyi mu sedd yokkul dara lamb day wàññi lamb te ñun tamit Sénégal bu ñu wàññee lamb ban ci soxla lañ amati basket demal Amérique waaye nga bàyyi caaxaan yi da ngay foraatu li lañ am nañ jàpp li ñu am ñu def fair play ci suñu biir doomu aadama yi suñu biir dañuy soorante fépp la am nag ba sa biir famille dafa am soorante yéen a ngi ci biir lamb ku nekk yaa ngi sa bopp ci biir lamb yooyu nañ ci yem te gëm yàlla waaye ma xam nga ne bu dee Bakary sax du muy wax dëgg la am ay Sénégal yoo xam ne dëgg la mais am nay Sénégal yi da koy jàppale te waru ko mais pourtant du yoon am na ñu may gis ñu si wax pourtant du yoon ay Sénégal yi du jàppale loolu ci affaire lamb yow bëggoo lamb génn ci lamb su ma waa ji jigéen nga ndubb ma la du ma faale bëggoo lamb génn ci lamb bàyyi ko tout tranquille lamb defu la dara waxul lamb fu mu ne la ne yow yaa ñëw ci lamb di ko seetaan di ko xool nii ba di bu ko yàq wala ñagas déedéet génn ci lamb ji waaye nag mënoo nekk dama nekk ci biir lamb lamb di matériel ma bëgg a yaakaar lamb Sénégal yi nekk ci biir lamb di ànd ak coach Bakary lu ñuy wax loolu ñu ay naafeek la ñu Bakary waxuma ay waxuma dara waaye Bakary bu tawlee France mun a wax lu ko neex fii Sénégal mun a wax lu ko neex waaye doomi xaraam yi nekk Sénégal gii di dundee lamb pare bu nga jël wax ji bu ko yëkkati ci kaw pour lan la affaire naafeek affaire doomi xaraam maa ma ko wax papi général ku mën a xarit si ñoom na nga wax ma xam ne yow yaa wax te ñoo ngi Ndakaaru fii lan mooy loolu lamb kañ la am commencé am affaire caga mbëri ay kilifa lañu fii ku fa amul sa kër am nga sa jabar normal yaa ngi responsable nga fu ay millions di dàqante kooku am na lu mbugg si àdduna am ngeen bëgg a yàq lamb pour lan yéen tegu leen combat nekk amu leen sponsor bugga di def yii pour lan la yii neexuñu de lii neexuñu. da ngay waxee wane na ni neexul leen. ak sëñ Modou Kora yow Sénégal dafa ne nii rek ku nekk toolu sa fa nga toll di wax lu la neex waaye lu ñëpp seek benn nit da ko mën a yàq ko dañ lay door bi nga bëgg a dee CNG ñu génn ko fi xool keneen. waaw surtout coowal CNG bu la ñuy tëj Papis CNG boo doon fal koo yaakaar CNG. ku bëre ba pare wala promoteur. Mouhamed Ndao Tyson. merci am na ci. Yaxya Diop Yékini. yi maa nga de. Père Bekaay Mbaye. merci
xanaa xamoo ne nga baal ma ak ñi nga lim ñi ñëpp ñeneen ña ngi si ginnaaw dëgg la waaye sax bu ñu déggee ne ñooñu lu mu ndaw ndaw CNG waroon na am benn membre bu sportif mbër wala 2-3 mbër yu nekk ci ok na catégorie yu nekk ci biir CNG ñaari promoteur amoon na droit pour CNG Fall xam nañ coono gi xam nañ dépense yi mbër yi xam nañ coono gi xam nañ dépense gi affaire du jaar yoon bu nee nag def sa yow ku jàng ko ba ne règlement yi waaye mbër moom ñaari promoteur wala ñetti promoteur waroon nañ nekk CNG waaye nañ waxtaan dëgg yàlla tax waaye sama waay dañuy jël ko xam ne xamuñ fu ñu jógee xamoo la mosoo bëri sa waa kër kenn mosul bëre nga bëgg ñoo jiite yow loo xamul noo koy jiitee doomu aadama yi CNG kan moo ko gën a xam bëre def naa ko 23 ans ci bëre def naa lu ma 23 ans ci sport ci làmb kese la CNG kan moo nekk président Birasène moom dafa mos naa bëre mos ngaa dégg jël na drapeau fenn man Birasène Dakar gi la CNG moo tax ma xam ko de séeréer lañu ñëpp ay séeréer lañu Birasène moomu CNG na ko génne CNG wut keneen moo gën wax ji dañ koy wax amul raay Sénégal dëgg lañ bëgguñu dëgg Birasène mënul téye CNG lu muy daan bëri dafa bëri. bëri na. yow doomu naka kii naka ñu kooku caaroy bàyyi ma ñoon xaw ma lan ñu gaañ ko ba pare xañ ko combat ba pare bu ko amaat loolu fu mu am ci àdduna loolu bu ñu xeex ci mbedd yow dañ koy door ba mu bugg a dee ba mu Birasène boobu noonu loolu fu mu am doomu jàmbur bu ko defee sax doomu yow dina neex si ma nañ bàyyi caaxaan yi waaye. macha allah nañ génne ñi ci CNG gi moo gën. macha allah jërëjëf Papis Général nanu doon tey nanu seet si woon tey mu nekkoon koo xam ni waxtaan nañu ak moom si xam-xamu làmb waaye wax na tamit li nga xamante ni moom moo am si làmb ñoo ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm. waaw di nuyuwaat ñëpp rek di sant yàlla julli si yonent bi gërëmaat ñëpp waaye ne làmb dañ ko téye waay faal suñu sport la xoolal làmb lu muy gagné xoolal ñu tuy gagné sama yaay a ngi ñëw stade indi sa crème ñii indi seen gerte ñii seen café Touba xoolal ci bunj bi ay saani ci nangam cigarette lu ne ci biir ku nekk ci gis sa bopp ñu bëgg a jël làmb bu ko def affaire cagatu ay le motif lan mooy loolu fii lu ñu war a génne vidéo xam nga dañuy sàkk suñu bopp xanaa yow boo génnee vidéo par exemple benn Papis Général mooy foonante fii wala mooy laalante fii yow ana sa yaay yow mi génne yow sa yaay lu mu def ba am la yow sa yaay lu mu def ba jur la yow nga war koo génne yow doo xool sa bopp yow waaye Sénégal nañu xalaat waaye ngir yàlla le motif nga génne ko mooy lan kii foon nit yow yaayu jàmbur yow sa yaay yow mi koy génne yow sa yaay foonuñ ko sa yaay defuñ ko nangam yow ba mu jur la ci àdduna yow di nga xalaat yow léegi après loolu bu nga koy génne ci tas ci mbedd gi lu tax ñu naan sutura amul jàmm waay